Salam Sénégal, salam alaikum la MIFA, la famille, tout le monde. Commando Baye chroniqueur international. Gars yi tey nag dañoo bëgg ngeen déglu ñu bu baax a baax di ñu wax leen ci scandale bi nga xamante ne moo am ci suñu terre bi ñu expliquer leen ko pour ngeen comprendre ñi nga xamante ne peut-être mënuñu lire français wala comprendre ñu xew yenn termes yi pour ngeen xam mooy terre bi ngeen di gis nga xam ne Diamniadio la yem terre boobu ñi ko financé ak lu ci nekk ak lépp lu nekk ci biir scandale bi journal Le Figaro daa am yu bëree bëri lu mu ci wax ak France de relayer information bi te xam naa ne su nekkoon journal sénégalais moo ko wax wala presse sénégalais moo ko wax tey procureur jàpp na leen te tubaab bi ñoo ko wax encore de plus li ma leen di fàttali mooy leen BBC fii lañ ñëwoon wax ci frère Macky Sall bi BBC Aliou Sall ngeen gis ne ñu wax ci pétrole bi ba sénégalais yëpp ana Aliou Sall suñu 400000 suñu 400000 et cetera amul kenn ku leen arrêté scandale yi bu amee loolu nag lan moo ko waral encore lu tax Figaro xaar ba moment yi waxaat yeneen scandale lu tax France de xaar ba moment yi ñu waxaat scandale yi nga xamante ni président Macky Sall da koy def loolu yëpp xam ngeen lan moo ko waral déglu leen mu wax leen waxoon naa leen France dafa lâché Macky da koo bàyyi France moo bàyyi Macky te bëgg na protéger ses arrières te bëgg na jaxase président Macky Sall ak Sénégalais yi nga xamante ne étape par étape chaque 2 mois 3 mois jàpp leen français yi bépp contrat bi nga xamante ne signé woon nañ ko ak état du Sénégal journaliste yi nañ ko génnee étape par étape chaque 2 mois 3 mois fii ba ñuy àgg 2024 loolu nag stratégie la boo xamante ne day permettre population sénégalais yi mën a génn ndànk-ndànk ci Macky Sall mun koo bàyyi ndànk-ndànk mën a bàyyi système parce que ñoom xam nañ ne instant yi dañoo bëgg a protéger seeni entreprise te dañoo bëgg a làqu ci ginnaaw li nga xamante ni mooy opposition bi fii laa leen waxoon bu baax a baax ma ne leen France 24 le fait que mu jël Ousmane Sonko gouvernement français ñoo jox autorisation média France 24 mu jël kii di Ousmane Sonko parce que télévision France 24 état bi moo koy contrôler ak radio France internationale bi RFI benn lu tax loolu am parce que instant loolu yëpp ay signe la ay signe ñuy wane ne carrément ñii dañoo bëgg a bàyyi carrément Macky ñu taxawaat encore bu loolu jàllee ñu ngeen gis démb yéen ñëpp gis ngeen ko ci média yi député français yi taxaw le 24 le 25 janvier ñu commencé clash Macky Sall ci assemblée nationale bu France c'est du jamais vu dans l'histoire député français yëpp di wax Macky Sall muy gérer état baaxul day emprisonner prisonniers yi yaa ngi indi dictature day emprisonner politiciens yi ku wax ñu jàpp te ngeen gis député yaa ngi koy attaqué loolu aussi stratégie de propagande la pour wane ko carrément yàq image am yàq deram parce que bii Abdoulaye Wade di daal français yi invité woon nañ Macky Sall ci ambassade France bi nommé ko ordre national des Lions décoré Macky Sall jamono jooju président Macky Sall nekk bu président boobu France yaa ngi commencé génn ci président Abdoulaye Wade benn booy Abdoulaye Wade bu muy commencé clash FMI et consort ak Abdoulaye Wade bu muy commencé quitteloo armée française fii au Sénégal seen base bi nekkoon Ouakam boobu français yi comme que Macky Sall xamoon nañ ne am na avenir ñu commencé ko préparer di ko attaqué di ko jàppale léegi nag su ma gisee temps yi français yi nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko parce que xam nañ ne c'est fini affaire Macky xam nañ ne population Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi commencé rangé wu ci ginnaaw Macky Sall journal Le Figaro génnee benn scandale wax ko ci TER Sénégal directeur TER bi Frédéric Badnet mooy directeur bi nga xamante ne mooy directeur TER bi nekk français di loger Dakar Almadies Pullman di fayeeku salaire de 53 millions lay fayeeku te c'est un français mooy directeur TER bi nga xamante ne ñoo ko moom français yi ñooy directeur bi comptabilité bi gestion bi technicien bi mécanique même terre bi tey bu paanee ay mécaniciens français ay techniciens français la ñuy jëli France ñu ñëw ñu réparé ko te li ma leen di wax benn affaire boo xamante ne su leen neexee ngeen def investigation ci Afrique bi Afrique dem bépp société boo xamante ne gis ngeen directeur général bi nekk français jàppale ne français yi ñoo ko moom terre bii nii français yi ñoo ko moom société bi nga xamante ne moom moo exploité terre bi muy NFS société nationale des chemins de fer en France ñu koy woowee NNCF société nationale des chemins de fer en France moom moo exploité terre bi li nga xamante ne état du Sénégal wax na ko plus de 565 milliards te Ousmane Sonko waxoon na ëpp na 1 milliard Ousmane Sonko mës naa génne benn déclaration ne ëpp na 1 milliard li nga xamante ne mooy exploitation bi société bi wala exploité terre bi gars yi doon attaqué Sonko kon tey Sonko am na dëgg ci kaw gars yi jàpp leen ne terre bi ci biir contrat terre bi chaque jour contrat bi wane na ne Sénégal ñun foog ñu am plus de 100 000 passagers bu ñu amul 100 000 passagers par jour loolu bokk na ci contrat d'exploitation duré pendant 3 ans pour l'instant bu ñu amul 100 000 passagers par jour 40 000 passagers bu ñu amoon 100 000 yu manqué 40 passagers état du Sénégal suñu état bi mooy fay le reste loolu da cee bokk leneen li nga xamante ne am na ci amul
benn directeur boo xamante ne yu géré wàllu koppar wàllu xaalis koo xam ne doomu Sénégal la benn te jàpp leen ne ki nga xamante ne mooy directeur bi tubaab la mu ngi fii Dakar salaire am ça tourne autour de 53 millions loolu yëpp waa Figaro ñoo génne information bi te bu ngeen xoolee société bi nga xamante ne moo financé terre bi mooy société nationale française pour société nationale chemin de fer France société boobu noonu da ciy gagné plus de 95% la ciy am 95% la ci société bi am mu des ñaata 5% yi la ci Sénégal moom te leeruñu sax ndax 5% yi Sénégal moo ko moom à 100% loolu nag su ngeen gisee mu am journal Le Figaro génnee ko France 2 relais information bi mu nekk à la une ñuy wane scandale yi président bi di def yi état Sénégal def loolu encore ay signe kese yuy wane ne France dafa bàyyi kii di Macky moo tax ñuy wane scandale am parce que ñoom bokkoon nañ ci njëkk ñu koy jàppale di ko naan dinaa la defal lii comme que léegi xam nañ ne population Sénégal bàyyi nañ ko gars yi commencé nañ génn ci kawam léegi gis ngeen nuy gars yi di suulee mbootu président bi jàppale ne fii ak 2-3 mois da ngeen gisaat yeneen mbóot journalistes yi dañuy génneewaat te médias français yi dañuy bépp contrat boo xamante ne politicien la yaa ma neex la woon contrat la yoo xamante dañ koy signé woon dans la plus grande discrétion gars yi dañ koy génne benn par benn pour jéem a am ak jàmm ak population sénégalais pour jéem a am ak jàmm ak li nga xamante ne mooy opposition sénégalais pour jéem a rataxal diggante France en Afrique parce que français yi xam nañ ne instant yi Sénégal ak Côte d'Ivoire kese moo leen gën a dese Afrique mais pourquoi encore français yi xaar ba heure bi journal Le Figaro di génne information yi pourquoi encore France bay xaar ba heure bi ñuy génne yeneen scandale yi di gën a wax te xam ngeen ne président Macky Sall ak Emmanuel Macron ay xarit la ñu woon te loolu yëpp day wane ne carrément li ma leen waxoon mooy amaan rek France depuis bu ñu tàllalee micro France 24 mooy Macky Sall mooy Ousmane Sonko boobu laa leen waxoon français yi commencé nañu rangé wu ci ginnaaw président Ousmane Sonko commencé nañu rangé wu ci ginnaaw population sénégalaise moo tax à chaque fois dañuy génne ay scandale ay contrat dañuy wax lépp lu ci xewoon loo xamante ne état du Sénégal si yowoon nañ ko xaar leen ne médias européens dañ koy génne pour won population bi li xew loolu nag day tax à chaque fois président bi day dem ba day bàyyi day dem ba mujj gi sénégalais dañuy su stratégie de propagande stratégie de déstabilisation de Macky stratégie de yàqal Macky Sall la stratégie de dire que Macky quitte le pouvoir pour laaj troisième mandat gars yi doyal nañ ci yow parce que loolu foog mu ngi commencé am jàpp leen ne c'est une manière de dire bye bye quitte le pouvoir c'est une manière de lui dire ne fais pas troisième mandat c'est une manière encore de lui dire bul tëj ay opposants ay politiciens c'est une manière de lui dire encore ñun suñu société yi moo ñu gënal junni yoon muy tee rek muy autoroute à péage muy seen yeneen sociétés yi nga xamante ne aussi am na fii nii au Sénégal encore de plus liñ ci war a mën a jàngat mooy xalif généralu Medina Baye barke démb rek la dem le 23 janvier ñaan ko njëkk ak teraanga Macky ne ko yoon dina def liggéeyam kon gis ngeen martaba bi commencé naa dal ci kawam Niass Koumba Abdallah Cheikh Mahi Ibrahima Niass martaba bi commencé naa dal ci président bi parce que tontu bi mu tontu président bi rek député français yi gis ngeen ñu ngi commencé sulli mbóot yi média français yi gis ngeen ñu ngi commencé sulli mbóot magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko kilifa kenn du ko jàngi kilifa kenn du ko ñàkk ormal kilifa dañ koy ormal kon lii yëpp day wane ne scandale yi day gën a génn bu baax a baax dinañ leen ci gën a leeral lu bëree bëri jàppale ne directeur terre bi ki ko jiite français la mooy directeur bi secrétaire bi gestion bi mécanicien yi lépp la jàppale ne 95% yëpp société français yi moo ko moom 5% lañ ci ay am te 5% yooyu est-ce que réellement ñoo ko moom loolu daal ngeen war a mën a comprendre ci li nga xamante ne mooy terre bi journal Le Figaro ak France 2 génn nañ mbóot bi presque 100% yi sax 100% la français yëpp ñoo ko moom on a rien là-dessus jaajëf comment nous bàyyi. xaaral ma tekki verre yi sax ngir gën a gis jàkkaarloog askan wi am na naa fekk yoo xam ne nag ñoom nee nañ affaire terre bi li ci journaliste français yi révélé fan yi dafay naa bett nañ ma man de xaw ma woon ne nii la demee yéen naa fekk dëgg yéen est-ce que fu ngeen di tëdd sax yéen a ko moom est-ce que fu ngeen di yeewoo sax réellement yéen jaayuñu ko est-ce que yéen a ko moom yéen fii am na dara lu leen fi bett yéen fii yéen xanaa xamu leen gouverner Afrique waxuma Sénégal de Afrique ni muy doxee xamu leen ko ba léegi est-ce que Sonko mi ñuy sonko sax est-ce que bu yegsee dina tax régime bi am lu ci changé jàpp ngeen loolu yàlla rek a xam ndimbalu suñu borom rek la ñuy am ak njort gu rafet man lenn rek moo ma jaaxal ci mbir yi du affaire terre bi révélation bett nañu wala bett ñu inauguré nañ ko moomuñu ko déedéet man li ma jaaxal ci fi mooy lan moo tax yenn information yi ñun suñu médias yi mënuñu koo am ba suñu ko amee rek ñun maanaam l'extérieur la jógee français yi ñoo ko wax wala américains yi ñoo ñu wax yenn information yi nga xam ne suñu réew la xewee mais c'est man maa mënul gëm ni terre bi Sénégal moomu ko
terre bi ñu doon tiitaroo di ko puudaroo kon moomuñu ko waaye nag waruñoo bett bi fa booy bi tuuree ñamu xar bi coono ñu kur lañ waroon xam ne moomuñu ko te ku moomul tali yi ngay dawal say oto mënoo moom terre Sénégal port autonome de Dakar moomuñu ko autoroute moomuñu ko Sen'Eau moomuñu ko Auchan moomuñu ko Orange Free moomuñu ko Parc Hann sax moomuñu ko ñun réew mi ceebu jën rek lañ fi moom dëkk bi ñun ay locataire lañ fi te buñ fi doon ay locataire indépendant sax mu neex tubaab bi daf ñoo suuluwee te suñu ñàkkee fere dinañu génnee te duñu sax delloo caution te su boobaa waxuma la ma li Guinée mais Éthiopie la ñuy mujjee réew mi bu fi patriote dëgg tegul loxoom du ñokkali